responsable APR yi nekk fii ci Touba ak seen alliés yi ñu bokk nekkal ci biir mouvance présidentielle bi doon amal ab tournée ngir nemmeeku liggéey yi nga xam ne nii njiitu réew mi moo ngi ko amal ci biir dëkk bi sell bi di Touba. liggéey yooyu ñeel wàllu assainissement bi wàllu éclairage public ak itam hôpital bu am solo bi nga xam ne nii ñoo ngi ko fi amal mu ñeel wàllu wér-gu-yaram gi. ñu ànd nag wër li nga xam ne moom le président def ci dëkk bi parce que ñu bari dañuy wër di siiwal naa président Macky Sall dafa dara Touba te loolu méngoowut ak li nga xamante ni bii mooy li nekk barki démb wax nañu ne li muy def ci dëkk bi li ko yées juróom-ñett fukki milliards bëriwut loolu dañ koy mën a lim boo jëlee te li nga xamante ne bii mooy 30 bi wër daanaka 12 milliards 800 millions la nga jël li nga xamante ne bii mooy assainissement ndox mi nga xam ne mooy jóge ci kër yi mat 9 milliards 700 millions nga jël li nga xam ne mooy assainissement taw bi loolu itam muy xaalis bu bëree bëri am na lu ñu ci defoon lu bëri yokkaat nañ ci 1 milliard 200 ngir gën a yokku conduite yi ngir yóbbu ko ba fa nga xamante ni moo di puuf di nga jël ci wàllu santé am ci lu ma 32 milliards ci benn hôpital amaat ci 6 milliards ci biir hôpital Matlaboul Fawzeyni te ma taxaw ci 32 milliards bi nee nañu Afrique de l'Ouest hôpital mel noonu amu fi te bu paree buñ ubbi ko ba nit ñi gis ko loolu danañ teg seen bët ndax li may wax foog naa mi ngi sunu kanam kon ñëpp nañu téye loolu ñu denc ko mu mat lu mat 300 lits yoo xam ne sax mën nañ ko yokk ba mu mat 500 lits boo ñëwee fii nga taxaw ni tey mën na lu mat juróomi milliards loolu bokkut ak ndox mi ñetti forage ak ñetti château d'eau yoo xam ne ren jii rek aujourd'hui ñu ngi ci boolu ma ci li nga xamante ne bii pare woon daaw avant màggal gi nga jël ci wàllu électrification tey ji am na 20 kilomètres yoo xam ne ñu ngi koy def bu fekkee da ngay dem Samb fàttali naa léegi wàllu sécurité sax bi may njëkk di wax li ñu fi def ci ay commissariat li nga xam ne aussi moom la ñu def ci wàllu brigade de gendarmerie ci wàllu escadron bi loolu lépp également pour renforcer sécurité dëkk bi parce que dëkk bi dafa rëy fenn fu ne nit dafay jóge également ñu ngi may signaler les postes de santé et les centres de santé donc loolu lépp bu fekkente ne bii boole nga ko dafay loo xamante ne bii doy alal bi takku. lii di ab tontu bu njëkkati jagleel ko ñi nga xam ne nii dañuy wax ne président Macky Sall deful dara ci biir Touba. ñun dañuy liggéey ak moom au plan politique parce que ñun aussi dañuy dëkk ci dëkk bi di ay taalibe di ay gor te ku ñu defal ñu war la sant dëkk ci également ci réew mi ba képp koo xam ne yaa ngi tabax réew mi am ñu jóg bëgg a nasaxal liggéey boobu ci ay wax yoo xam ne ay waxi kasalu yoo xam ne tegu fi benn barab dañuy jóg nag loolu ne leen kat mbir mi nii la demee ñay wax loolu nag waxuñu ak ñoom. parce que duñ mos a wax ñu mukk ci àdduna mais ñun ñi ñuy teel intéressé ñu mooy le peuple sénégalais ñi nga xam ne tey jii mi ngi nii xool ñu ne kat boo ñëwee fii ci Touba lii mooy réalité bi fi nekk te réalité bi fi nekk alhamdulilah mooy réalité également bi nekk dans tout le Sénégal. xam nga jëf-jëf ju day nii ay nit jóg nasaxal ko ne jëf ji amul dox ba gëmloo ko nit ñi ba nit ñi voté ci loo xamante ne bii méngoowul ak li nga xamante ne mooy la réalité loolu am na ci donc c'est surtout un problème de communication. am ci ñeneen ñoo xam ne nag ñoom sax dañuy jóg nag di xeex te malheureusement nekkul sax ci terrain politique nga xam ne kon ñoom li ñu def sax peut-être dañ cee waroon a maalu di jaxase xel nit ñi ba nit ñi gëm yooyu nag moo tax ba ñu jóg am taxawaay bii ñu taxaw ngir ci fànn googu lépp loo xamante ne bii mooy li nga xam ne mooy li méngoo ak réalité li méngoo ak dëgg ñu wan ko nit ñi ba ëllëg bu ñu def seen choix ñu mën ko def de manière éclairée mais teg ko sur des éléments factuels objectifs ba nga xamante ne kenn du leen mën a nax kenn du leen mën a dugal ci giraawal yi. ñoom responsable politique yi nag nangu nañ bu baax jafe-jafe yi nga xam ne nii ñoo ngi koy nemmeeku ci biir sancaan yi di wax ne bu yàggu dara loolu mel danañ ko jooyanti ndax ay programme yu am solo yëkkati nañ ko ngir jagleel ko bërëb yooyu. sancaan yi ñooy voté ñu jël mboolem fi ñuy voté fépp yóbbu ko ci sancaan yi. ne leen kat lii moom xañ na ay problème la nanga make nanga moo tax ñu jox leen waaye lañ jàpp ne lu baax la bu dikkee ñu génne leen ci bu ndox ñëwee duñ leen jox bu courant ñëwee duñ leen jox bu tali ñëwee duñ leen jox bu assainissement ñëwee duñ leen jox bu ñu séddale kenn du leen sédd mais kooku naka nga ko mën a jàppee mbalit jël wate wakaay teg ko fi moom ne ko ñun ñu jógee fi nga xamante ne bii mooy ci digg dëkk bi dem di fi watee ji nga bëgg su bis bi am wateel la mais day sanctionné loolu nag am na ay changement parce que ñun boobu ba tey ñu ngi ci waxtu fu ñu ci war a wax fu ñu ngi fay wax tey ji am na 20 kilomètres d'électrification yoo xam ne dugg na fa
PACASEN mi nga xam ne projet 9 milliards la dugal na fa également benn tali ndox mi également ma nga fay dem pour adduction d'eau yi loolu aussi PACASEN am na liggéey boo xam ne mi ngi ko ci liggéey te loolu rek mooy ñun li ñu bëggoon ñu di ki sant na ki nga xam ne mooy borom dëkk bi di xalifa général des mourides parce que moom aussi loolu daf ko yitteel ndax xam na ne fu waaye mën ni jóge dikk ci dëkk bi Serigne Touba mën a yëkkati te daw ay jafe-jafe fa nga nekk parce que amoo téléphone amoo ndox amoo courant nawet bi neexatul nga naa daw ñëw Touba ndax mooy daw làqu gi loolu mën nañ fi indi Serigne bi xam loola ba tey ji lépp loo xam ne jógati na mu ne kat ñoom nañ leen jox seen wàll autorité politique yi nga xam ne aussi ñoo yor réew mi ñoom mosuñu bëgg lenn lu dul loolu ñoom itam loolu la ñuy sawar ca lool ba tax ji tey changement am na.